Malam tijani degel moy bay, malam tijani moy way bay. Way buñu mere suñu la gisere. Alu nak arefu bi nay la. Ndax seigne Aliou jox ijaza, ami seigne Aliou tarbi, dañ lay laccé ndax xamna ñalla. Bawul khadra. Ki nga xamne bay da ko wolo ba mu la degg mu tarbi ay dom. Baba Lamine Seydou Aliou ko tarbi Cheikh Mamadou Maye mi ñi ngi dégg fi yépp Seydou Aliou mo leen tarbi ñana ñu sax dal nañ ci bénn jowab buñ maggé bañ sonné ci tarbi bi baye dafa bind Seydou Aliou dara nako xalé yi baye mo fa ñor lool nako xalé yi xor rek ñom ñëpp ñu xol ko rek yegg ci yalla kon affaire yi nek amna affaire yi amna qas du qas kon yoy yep nga xol dama ci bëgg jangal moy xolal relation intrinsique bu am digënde baye Serigne Aliou mbolem doom yep ci loxo Serigne Aliou la jaar ku ci am problème ak baye ci Serigne Aliou lay jaar jamono baye am na yenn doom yi nga xamne dafa xamone am doxal digënde baye ak yenn doom yi ñu na baye o yenn mag yi di len laaj lan ngeen xalaat loolu la war def ci sama doom yi ki ne ko xey ñi daal def ni da ngay ñubbu moy tan ñi la nak lay ñubbu ay ñi na nangam nang kon ngeen ak metti rek gaay tané ko fa la Serigne Aliou yow lu sa xala ñu Serigne Aliou mu ne bay ñun de ñub motax ñew fi ci yow ñub motax ñu ñew and ak yow yaakaar ci yow ñub bay xalé yi say doom la tay bo la neewon tay ñi nga jubale ñene nga jubale ñaara leen yalla ñu ñub rek nga na bayiko li la mo yoon ci aram sa wax di dox na bena jamono mag ñi dañ dem ba gis tay comme baye paré na ci ñoom da len baye may autorisation ku ci nekk delu sa dëkk ya ta lema faylu bi ñi waxtaan ci baye na len o wala ñu ñoo dañe nekk baye dañoo soxla baye recevoir la ku ci nekk wax gilaas mo tan baye dal dañu def du bidon travail ki delu dëkkam ki delu dëkkam ki delu dëkkam su ko defoy ñu baye le medel ci katamu ñu yaata faylu bi ak diina gi nangam na ku ci nekk wax ku ci nekk wax ba pare ku ci rek tan dekk bi nga bëgg ba yëbul te yalla ne fatte rek benn ci paye mu ne ah te yalla yow do wax ba xamul ci yalla dafa bëgg delu dafa bëgg delu rek do sax waye da ko russa wax baye na ci yalla nako baye man tan na def ak man tan na ma ñu ne bako waxe ba waxe baye tan na la baye dafa bindi ba jigeen ñi nek ci kër gi wa kër gi dañ dégg bindi baye ñu Serigne Aliou momu nak mo and ak baye baye jogue makka redd juma ji 1934 ba 1975 juroom waxtu juroom yeb Serigne Aliou moy jité baye nek ci ginnaw amul kenn ku yalla may lol ci gosu kenn nak Serigne Aliou moy jité waxtu juroom suma baye nek mo khutba aljuma suma baye nekul pour bañ polémique am wala dara mune ma nga tukku kat waye baye na ko Serigne Aliou moy élément du juma ji aljuma bi réunion moy khutba benen aljuma moy khutba bu mu fekke delu sama suma delu sama moy khutba du khutba mujjentale dund baye ci julier bu mu jibi avant 26 julier baye de genn aduna baye dafa yénon Serigne Aliou mu demone Nigeria pour laye du juma ji aljuma bu jitu bi ak ba ca top ba le 18 julier le 11 julier ak le 18 julier cheikh Omar Touré mo dan jogé dëkkam bi ndofa ñew ci ba addi ko bu mujj bi 25 juillet 1975 Serigne Aliou ñibisi mo jita addi ma 25 juillet 1975 ak samedi bi bañes gennat ba bañes genné aduna kan mo julé ba sen xëcë woko Serigne Aliou kan mo sédé ci bañ Serigne Aliou mo sédé ci bañ né bañes bi da jaamu yalla jaamu yalla nek na gaay yaay dem firi ji nak ñu ngi sédé na sey bi jaamu yalla da ko leen sappu ñu xamna waaji da nga dem xol lan moy jaamu yalla ci fele ak ci bi nak ñi xam julit haqa ñu taxaw ko julle ko ñu rab Serigne Aliou bay waxon ci testament bay ñe sa yu tukki da fay bind Serigne Aliou nako ci borop sangam bu ma genn aduna ñent jigeen ñi mo wara teñ ñi la
bay mu samlu wessu ñent son babu mujji bi bam genné aduna mom bay ba imam ñibise serigne allah lu ko jëkka laaj moy lan la serigne bi denkaale mëno ko denkaale mu ci barap sangam bo démé mëne du ko fa fek serigne allah dem fekke lettre bay bind woné na ñent jabar yi la bay ñom ñoko tejj ñent ba jaw yi tejj bay ñu xamni na mune mom imam bam nekké lon papa ak bay mamam mune bay nako du volé mang ndax asal ñame nga dé du ko netal di guñu genn aduna ay serigne bari nako nak buma genné aduna taxel ba sa papa nako ñëkë yëk ci sas nako ñëkë yëk ci sas buma genné aduna nañ ma sul medina ba paré mune imam mune bay né pat mune mu dégg ci xol ak imam imam nan bay ni bëgg yoonte yalla mo sallam ko meene mo ngi ni wax naan su genn aduna ni mo tour medina du mëna wa ñun fa lañu jëlé pa di dem medina du mëna wa di dem ziaru cheikh ibrahima ness mëna bay nako medina du kaw nak la wax medina du kaw la rek mu dégg bay yu wax ci kaw te imam ci xolam la do wax bay nako medina du kaw nak la wax medina du kaw la sa bay xamna barab barab bo ñu sul bay bay déssa bu auto motam bi bu ñu wax fu mu lay gaar bu julli sa ko lañu def ci baay bam genné aduna ku ko ñëk féké fofu li waxo na seigneur allah moy sama remplaçant sama dund ak sama idée bam genné aduna seigneur allah ko remplacer ba baay genné aduna fiñu denc baay seigneur allah mo ngi ci ginnaw baay ba day ci rawdu baay bo démé seigneur allah mo ngi ci ginnaw baay imam wala bam nekké baay ci london baay wax na ko moko ñënd nit ñi seen dundu yépp dañ mako may luñu am yépp dañ lañ ko ci ma mu ne ko kenn du michel lepp la ma defal michel michel mo mortal mu ne ko kenn du abdou malik kenn du timidi mu ñu lopp ci xawru bay mu ne ko waye kenn du sa bay mu ne ko sa bay bam may jox 1 million bu kenn jox gam 1 million mu ne ko bay mo ko imam mu ne ko waye kenn du serigne ali serigne ali mom nak lañuy ziaré pour jikko yi ñu wax fi pour ñu mën ci jujjo royé ko pour nek talibé c'est allé model de talibé la bu réussir té pour nga am na seigne allé réussir na ko dem ba bañé mo né bu mo fi joggé aduna diw la def moy sama khalifa ginnaw yalla tag ko nak borom xam xam bi arifu billahi bi suma liggéey kat buma gëna ko buma gëna gëreum moy sama serigne jabot moy sama serigne saba moy sama serigne dom moy sama serigne tab fo wara nekké sëri rek ba jatt nako jox ko seyallu bañ liré wasiya bi rek sëri ali mom mo wara lu mbokk mon man lama nekkon xamna ko té mom lay nekk batay ma talibé la nekkon jamono bay talibé lay nekk batay té dara du tax ma gënu ci talibé ala lay mi lay tek tay moy sama imam moy sama khalifa ma lu mbëgg rek duma def dara té lajum ala lay tak na bu tok ko mom ala lay lu mbëgg rek moy da la wax na bes ñu ne mo wanjabotam mu ne len kep ku ci doomu kep ku sant di jass bu teurele ci ci bu ko ray mu on ko rek gore ko xam lo lu reer mu len do won na tay ciir buñ am rek ñu nga amé ci barke ando ci yalla ando ci yalla seigne allah ne amna lu ne mën na lu def na lu ne comme ni ko da waxe ci ñaan mu ne ñaan def na lu ne ñaan mën na lu ne waye rek da nga mu ne da fa xam ku bëgg ñaan da am ñaanal ma yalla lew waye do rek serigne bi ñaanal ma yalla do jox de da am ñaanal ma yalla mu ne day la ma ñaan lo day la ma ñaan lo serigne ali moma nak jikko yi mag yi am ba molem keur yi nek tay medina bay keur go dug bo fa dege turando cheikh ibrahima ness bul son ding ko fekk serigne ali aussi keur go dug medina bay ding ko fekk turando serigne ali ñepp am fiyate do mu bañe yepp jambati bañe yepp sutu bañe ñepp am fiyate fop fo dem ci xadra bi ding ba bekk sa yalla sa yalla mom beus day dox ci mbedd mi dina bay kenn ci turondo mom sa yalla di xex turondo bañe ñu lañu dégg mu naan sëri ali waccal bañe ñaara xalé yu fa kenn nga tuddu sëri ali sëri ali jël nga tuddu ko bañe tuddu bañe ñu naan sëri ali waccal bañe mu na sëri ali waccal bañe sa rek mu ngeen baye nak mu jox xalam suñu baye ëmbe tu ne ba ci ando ci ba ci ëmbe tu ko ne baye dul ko baye dul ko jël baye fete la xalam tuddu baye fete la ko ci kaw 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 ci ando ñu ci ay da nga rot
Ba am résultat yi mom bitim rew da ko fekk amna nay bu melni Serigne Aliou Barahama mom